Assemblée nationale décision bu mu jël ne dañuy radier Barthélémy Diaz ci liste député yu nekk Assemblée nationale décision la boo xamante ne teguñu ko fenn décision buy wane kumba am ndey ak kumba amul ndey décision la boo xamante ne lu dul coxorte ak ñàkk sàmmanteeg sa kàddu du leneen damay rappeler ne dossier boobu pendant 10 ans ëpp na ko ñu topp ci Barthélémy Diaz lu ne mu daj ko ci ñëpp xam nañ loolu nan la mujjee woon fii ñi ko fi doon gunge di jël ay lacrymogène ñoo toog tey ci nguur gi décision bu jógee foofu moom lañ ko bëgg a appliquer pour xañ ko moom mu nekk député bi nga xam ne dañ ko fal. damay wax d'abord que loi bi lu mu wax muy article 61 bu constitution article 51 bu règlement intérieur mooy député bi nga xamante ne dafa am une condamnation définitive dañ koy radier ci liste député yi sous demande bu ministre de la justice defee ministre de la justice mooy def demande bi jëmale ko ci assemblée nationale. may wax ne Barthélémy Diaz ba muy nekk député mu am une condamnation définitive loolu weesu nañ ko boobu ci législature bee passé la ki fi toogoon muy Aïssata Tall Sall nekkoon ministre de la justice deful woon demande pour ñu radier ko ñu génn ko assemblée nationale ki ñëw remplacer ko parce que nag nguur gii muy nguur gu bees ki nekk le ministre de la justice ba mu ñëwee toog defu ko tamit parce que période boobu it mënoon na ko def ba assemblée nationale boobu ñu daal di koy dissoudre assemblée nationale amatul Barthélémy Diaz nekk candidat dossier jàll conseil constitutionnel ñu daal di koy fal def ko député donc duñu xaaree ba tey ñu ne dañuy interpréter texte boobu pour bëgg ko réactualiser ci lu mu nekk député ñu ngi jalgati yoon ki gën a yellool radiation boobu mooy Ousmane Sonko moom moo am une condamnation définitive boo xam ne kenn du ko lem-lemal non seulement daf ko am cour suprême jël ko condamné ko définitivement waaye mu am une décision de justice bu yeesal loolu fësal ko muy le conseil constitutionnel à travers sa décision numéro 2/E/2024 boo xam ne dafa wax très clairement que ne Ousmane Sonko dafa am une condamnation définitive et que loolu moo tax sa candidature est irrecevable loolu nag su dee am na ci diggante boobu ak léegi lan moo fi am luy war a mën a tax lettre boobu ñu jël def ko demande pour Barthélémy Diaz dañ ko waroon jiital ci Ousmane Sonko parce que moom nee na démissionné wul moom dafa rek suspendre donc moom mu ngi payer le luxe ne moom député la daf koy sax tegagum le temps que mu dem toppatoo leneen après mën na ñëwaat te moom mu am une condamnation définitive ñu ne déedéet dañ ko bàyyi foofu duñ ko laal waaye dañuy jubali ci Barthélémy Diaz bi nga xam ne ba muy am une condamnation définitive nekkoon na député ci beneen législature te boobu ak léegi benn acte administratif jëluñu ko même comportement bu ñu am ak Ousmane Sonko ci lii am jël Barthélémy bëgg a jël yar dóor ko ci kawam jël institution yi dóor ko ci kawam parce que c'est un adversaire politique ñu jël Ousmane Sonko làq ko nëbb ko protéger ko parce que moom moo nekk tey chef du gouvernement noonu lañ ko defee ci biir élection bi parce que bu leen fàtte ne la loi muy code électoral article LO 182 dafa ne su dee dañuy jël gis ci ñu jaadi jël koo xamante ne dafa candidature am baaxul dafa inéligible ñu dugal ko ci liste yi dañ ne le ministre de l'intérieur nga xam ne mooy organiser élection dafa doit saisir le conseil constitutionnel loolu la article LO 182 wax mais ministre de l'intérieur bañ ci tollee defu ko bañ ci tollee ñëpp xam nañ ne Ousmane Sonko am na une décision de justice bu ne moom dafa inéligible def ci yokk sax ne waratul nekk candidat fii ak juróomi at mais le ministre de l'intérieur dugalul demande pour yóbbu ko biir conseil constitutionnel defu ko dafa xool géej ñun ñii ŋàññi ñu ko
li tax parce que li ñu gëmoon démb moom lañ gëmaat tey. Gëm nañ ne du ay article yoo xamante ne dañ ko si dugaloon rien que pour gàllankoor ay adversaires politiques ñoo war a nekk au-dessus du suffrage universel. Population yi ñoom ñoo war a tànn moo tax soo leen gisee ñun ŋàññi ñu loolu dañ jàpp ne moom waroon na nekk candidat te nekk na candidat ba nekk sax tête de liste ba tey ñuy wax gagné nañ élection ba am 130 députés te pourtant su ministre de l'intérieur saisiroon le conseil constitutionnel amaan naa conseil constitutionnel dina dëggal lu mu waxoon ci décision boo xam ne yàggul mooy yow de ay la yëwen da ngaa am condamnation définitive mënoo nekk candidat donc loolu ministre de l'intérieur def ko te ñun ŋàññi ñu ko. tey nag su dee yow loo xam ne obligation la woon na pour nga def ko defoo ko nga xaar ba ñu installer une nouvelle législature nga jëli ji koo xam ne législature bële boobu la nekkoon la amoon condamnation définitive nekk député te kenn rajewu ko nga ne man si législature bii laa koy raje damay bind assemblée nationale pour ñu raje ko mu doon loo xamante ne du lenn lu dul attaquer un adversaire politique par à travers les moyens de l'État du lenn lu dul salfaanoo suñu démocratie suñu état de droit du lenn lu dul lu nga woccoon nga lekkaat ko parce que ñun ñoo bokkoon F24 Pastef mu ngi woon biir F24 bokkoon na suñu combat lu jëm ci article 29 article 30 bu code électoral ñu dindi ko tey soo demee bay utiliser ces mêmes articles là nga xam ne da nga doon xeex ci mbedd mi ne loolu dañ ko war a dindi parce que day gàllankoor ay nit nga mën ko utiliser tey pour xeex un adversaire politique ça veut dire que yoon bi nga jaaroon bàyyi nga ko ça veut dire que li nga digge woon ci respecter démocratie li nga digge woon pour ñu am ay rupture am une avancée démocratique nekkoo ci li nga nekk mooy xeex des adversaires politiques loolu nag kenn du ko seetaan ndax réew mi dina am contradiction dina am divergence dina am adversité politique parce que réewu démocratie la. par contre fu ñuy xaar nguur tey bi mooy ñu toppatoo bëgg-bëggu askan bi toppatoo jafe-jafe askan bi parce que nit ñi sonn nañu façon sonn boo xam ne képp kuy sénégalais yaa ngi koy sentir taxawaay boobu la ñuy xaar ci ñoom. waaye xaaruñu ci ñoom suñu nekk di divertir sénégalais yi di jël les moyens de l'État di xeex ay adversaires politiques moo tax dañuy wax la classe politique les forces vives de la nation nañu am taxawaay bu mat sëkk parce que ñii lu ñu tàmbalee di viser ay médias di leen attaquer di leen jéem a nërmeel di leen jéem a jaay doole di viser ay hommes politiques di leen attaquer di leen dugal ci kaso bi di viser ay nit yoo xamante ne d'accorduñu ak ñoom di fexe ba ñu nekk ci ay jafe-jafe loolu ñu tàmbali. loolu ñu bëgg parce que bëgg nañ imposer la pensée unique bëgg nañu fexe ba toog fi comme ni ñu koy waxee ay ati waaye naruñu ko toog ci convaincre sénégalais yi mais xoqatal sénégalais yi loolu dañuy laaj les forces vives de ce pays ñu am taxawaay bu mat sëkk par rapport ak loolu ndax suñu démocratie suñu patrimoine la ñun ñoo ko war a sauvegarder suñu état de droit suñu patrimoine la ñun ñoo ko war a sauvegarder